La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di fas yéene yëkkati ay kaddu. bés bu tedd boo xam ne lamboo na ay cant ak i ngërëm ak i ñaan bàyyi ko ci Cheikhul Khadim ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina muy bés bi mu jot a wen ngërëm ñi di ko amal at mu jot fukki fan ak juróom-ñaar ci gàmmo ren jii mu war a dajeeg la 31 août incha allahu taala fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba Jannatul Mahwa ndigal li bàyyi ko ci xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké nu koy ñaanal yàlla gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër jaar ci sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo toog a jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di jawriñam mu yëkkati ndigal loolu andi ko ci kër sëriñ Mbacké Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall teg ko ci loxol sëriñ Cheikh Cokke Fall mi nga xam ne mooy jawriñu sëriñ Mbacké Fall sëriñ Cheikh Cokke Fall jël ndigal li teg ko ci loxol doomam ju ko doy doomam joo xam ne yàgg naa ànd ak moom liggéey bi mu gërëm ko lool muy sëriñ Ngunda Fall moom sëriñ Bassirou Fall alxuraan mi daa taxawee bés bi nu ñaan suñu borom kilifa yooyu suñu borom gën leen fee yàggal sëriñ Ngunda Fall ànd ak njabootug sëriñ Bassirou Fall alxuraan gépp ak mboolem njabootug sëriñ Mbacké Fall ànd ko njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp bés bi nag ñu di ko yëgal njabootug sëriñ Touba gépp li ko dale ci kër sëriñ Moudou Moustapha ba ci kër sëriñ Mourtala tàmbalee ci kër soxna Faati Ja Mbacké ba ci kër soxna Maymunatu ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal te di ci sàkku ci yéen ñaan nañ ko daan defee di ko yëgal njabootu maam Mor Borom Saam ak njabootu maam Thierno Ibra Faati ak njabootu maam Cheikh Anta Mbacké ak njabootu sëriñ Massamba Mbacké ak njabootu sëriñ Mundumbe Xabaan waaye bés boobu itam nag sëriñ Gunda Fall ak njabootu sëriñ Mbacké Fall ñu ngi ko ànd ak mbooleem këri maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yi tàmbalee ko ci kër sëriñ Moudou Moustapha Fall kër sëriñ Bassirou Fall kër sëriñ Mor Talla Fall kër sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ci njiitul sëriñ Talla Fall ak sëriñ Cheikh Bintou sëriñ ak kër sërif Assane Fall sëriñ Aliou Fall Mbawor sëriñ Moudou Mbenda Fall sëriñ Abdou Sakor Fall ak sëriñ Gunda Fall maam Saliou ak waa kër maam Saliou Fall Darou Khafor ñoom ñooy ñëpp nag ñoo àndi bés bi nga xam ne ak mboolem cheikh yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi bàyyiwuñu kenn ak njabootu maam Cheikh Fall gu jigéen gi bàyyiwuñu kenn waaye nag ñu ngi ko yëgal mboolem cheikh yi Serigne Touba yi bàyyiwuñu genn kërug cheikh mboolem kër yi Serigne Touba yi rawatina nag kër njabootu Serigne Adama Gueye ak njabootu Serigne Ibra Sarr Njaañ ak njabootu Serigne Insa Jenn ak mboolem cheikh yi Serigne Touba yi bàyyiwuñu benn cheikh kon ñun ñëpp na ànd déglu Serigne maam Cheikh Fall moom soxna Khady Faye. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. nee na mi ngi nuyu bokk yëpp. di leen jotali nag nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall. di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. di ko teg nag ci loxol sëriñ Gunda Fall mii. mu jàllaleel ñu ko nag sunu jëwriñ ju baax ja. di sëriñ Cheikh Fall Cokke. sëriñ Amdi Khady Fall. mi ngi nuyu bokk yëpp. teewaay bii ñu teew tey. dafa ànd nag ak sëriñ Dame Soda. ci ndigalul nag sëriñ Amdi Khady Fall. mu wax li nag nanu ko ñëwal ci bis bii nga xam ni. bisub wàccaay la. jëm nag ci bis boobu nga xam ne. mooy bisub ngërëm la. sëriñ bi nag daa waxoon ni. bu nu ñëwee. nanu fàttali mbokk yi ne. bis boobu nga xam ne. mooy bisub ngërëm li. te sëñ Bassirou Fall alxuraan. tàmbali woon ko. ba tey jii. mu nekk nag ci loxo rakkam ji. di sëriñ Cheikh Fall Cokke. mu jëlaat lépp. jiital ci nag sëriñ Gunda Fall moom sëñ Bassirou Fall alxuraan. sëriñ bi daa wax ni. bis boobu yi. ca la yaakaar yëpp. feddalikoo.
ca la yiw yëpp. ca la yiw yëpp. daje. ca la aajo yëpp fajoo. ca la aajo yëpp fajoo nag. kon sëriñ bi dafa wax ne. kon sëriñ bi daa wax ni. bis boobu kat. sunu borom moo dogal. sunu borom moo dogal. mu nekk ci loxoy kër Serigne Mbacke Fall. mu nekk nag ci loxoy kër Serigne Mbacke Fall. mu doon cër boo xam ne. mu doon cër boo xam ne. sunu borom moo ko cërale kër Serigne Mbacke Fall. sunu borom nag moo ko cërale kër Serigne Mbacke Fall. cërale ko Serigne Bassirou Fall alxuraan. cërale ko nag Serigne Bassirou Fall alxuraan. Serigne bi wax ne nag. Serigne bi wax ne nag. cër boobu. mboolem njaboot gi. dañ cee maase. ànd ci. yéene ko kër gi mu tàbbi. yéene ko nag kër gi mu tàbbi. kon sëriñ bi wax na ne. kon sëriñ bi wax na ni. bis boobu. mi ngi ciy soññi mboolem koo xam ne. mi ngi ciy soññi mboolem koo xam ne. sa yaakaar. dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. dafa nekk nag ci maam Cheikh Ibrahima Fall. di ci soññi mboolem koo xam ne. di ci soññi mboolem koo xam ne. sa maam. dafa àndoon ak maam Cheikh Ibrahima. dafa àndoon ak maam Cheikh Ibrahima. ci liggéeyu Serigne Touba. ci liggéeyu Serigne Touba bi. di ci joxe ndigal. di ci joxe ndigal. di wax ni. bis boobu yi. bisam la. na ñëpp ànd ak njabootu sëñ Bassirou gi. na ñëpp ànd ak njabootu sëñ Bassirou Fall alxuraan gi. ci bis boobu yi. taxaw ci niñ ci war a taxawee. taxaw ci nag niñ ci war a taxawee. mi ngi wax nag ni. mi ngi wax nag ni. mi ngi ñaanal njaboot gi. mi ngi ñaanal njaboot gi. ci loolu nga xam ne. ci loolu nga xam ne. téyeluñ ko kenn ku dul moom. téyeluñ ko kenn ku dul moom. téyeluñ ko kenn ku dul maam Cheikh Ibra. téyeluñ ko kenn ku dul maam Cheikh Ibra. mi ngi leen di ñaanal. mi ngi leen di ñaanal. suñu borom defal leen ci ndam. suñu borom defal leen ci ndam. lu yaatoo yaatu nag. mi ngi ñaanit nag. suñu borom def ci jàmm. suñu borom def ci jàmm. mi ngi ñaanit. suñu borom wàcc ay xéwal. suñu borom wàcc ay xéwal. ba ni nga xam ne. ba ni nga xam ne. njaboot gi noonu lañu bëgg a taxawoo bis bi. njaboot gi noonu lañu bëgg a taxawoo bis bi. ñu taxawee bis bi noonu. kon wax na ne. kon wax na ni. kuy ñëw ci bis bi. kuy ñëw ci bis bi. na nga xam ne. na nga xam ni. yaa ngi ñëw ci bis boo xam ne. yaa ngi ñëw ci bis boo xam ne. borom bis bi. borom bis bi. moo liggéey. ba yoonu murit taxaw. borom bis bi. borom bis bi. mooy ki nga xam ne. moom la Serigne Bassirou waxoon ne. moom la sëñ Bassirou waxoon ni. ginnaaw dogalub yàlla. bi sëriñ bu mag bu jógee ci géej gi. pexey Cheikh Ibra Fall la tax. kon nag. sëriñ bi wax na ni. bisub kooki. ku ci ñëw. na nga bàyyi xel. na bisub ngërëm la. na nga bàyyi xel. na bisub yiw la. lépp loo xam ne. da lay tax a am yiw. nga nekk ci. lépp loo xam ne. da lay jox safaan ba. nga moytu loolu. sëriñ maam Cheikh Fall mii nga xam ne moom laa àndal te sëriñ bi yabal nu fii bokk na si li ko sëriñ bi waxoon te moom waxal na ko boppam sëriñ bi dane woon moom mi ngi digal ñi mu sañ a digal ñëpp muy njabootuk Cheikh Fall nee na ñëpp ñëw ànd ak yow bis bi kenn ku ne na jàpp ne bis bi bisu boppam ma kenn ku ne la jàpp ne lu si rafet si moom la waaye lu si sooxeet na jàpp ne si moom la ndax nee na bis bi moom moo waroon a ñëw taxawu ko ànd kook yéen kon lépp luñ ci def rek moom lañ ko defal bokk na si li sëriñ bi amoon te wax na ko wax ju leer naññi kon nag nun digal li nu am ñun njabootuk Cheikh Fall sëriñ baa ngi digal képp koo xam ne kii yaa ngi si taxawaay boobu nga ñëw fii si jannatu mahwa muy Touba fii nga xam ne fi la sëriñ Bassirou Fall mujj am ndigalul andi fi liggéey bi si jamonoy Cheikh Moon Lamine Baara mu jaar ko sa jàmbaaram ja sëriñ Cheikh Fall jëmb mu am ndigalul andi fii bis bi toxalee ko Tiwaawoon indi ko fii kon sëriñ baa ngi woo ñëpp ci bis bi góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ne nag na fàttaliku ni ki nga xam ne moom lañ koy defal ak ki nga xam ne moom lañ dogal bi daloon si moom mu di ko taxawul li leen ñoroon moo doon lu baax rek bis bi moom si ñett yi rek la tënku woon mooy jàng alxuraan tudd yàlla ak bernde rek ñett yooyu rek la bis bi tënku kon képp kuy ñëw na nga xam ne si yett yooyu rek lañ la woo jàng alxuraan kenn ku ne xam ne li mu làmbool mooy jàng xasida rek ndax xasida mooy alxuraan rek benn la mooy ak sell la mooy ak teewlu mooy ak dal mooy amuk jot nag jàng ko ni ko sëriñ bi bëgge mooy si ak dal noo xam ne sam xel mépp day nekk si ki tax nga di ko jàng tudd yàlla mooy bàkku maam Cheikh Fall wax nañ ni aw làmmiñ li siy bàyyi ko lu gën a màgg tur woowu amut muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah li si des nag mooy berndeel doomu aadama yi bëggal leen ñu lekk ba suur naan ba màndi am jàmm loolu la Sëriñ Tuubaa digle woon si màggal gi
te loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Bassirou Fall digle si bis bi nga xam ne daa amoon ndigalul taxawu ko kon sëriñ baa ngi woo ñëpp ngërëm nag ku defut dara doo ko am baat bu gàtt la waaye jaajëf ku defut dara doo ko am Cheikh Fall nag ngërëm lii ñuy màggal sëñ Tuubaa da ko ba mu ñëw mu ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la ñetti ngërëm yooyu mosoo dégg ku ko am seddu na moom rek moo ko jagoo moom rek moo ko am kon bis boobu ku siy ñëw am na noo war a waaje am na noo war a dikke kon sëriñ baa ngi siy woo ñëpp di ñaan yàlla nañ si ñëw ak jàmm delloo ak jàmm. sëriñ Ngunda ñun ñi nga xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall lanu ñu dénkuñu seen kàddu ñëw nanu ci woote bii nga woote fas ko yéene ànd ak yow nag ca bis ba ba lépp jàll te yéwén loolu lan fas yéene ndax kat sëriñ Bassirou Fall alxuraan daf koo xenc woon muy bis bu am solo boo xam ne lépp lu nu baaxle ci bis bii lañu ko jëlee Cheikh Ibra Fall moo ñu won sëriñ bi wax ñu nag ni ñu koy toppee man mën a am ci moom dara ca bis bii nag ci la Cheikh Ibra Fall amee woon ngërëm kon day mel ni liñ baaxle lépp ci bis bii lañu ko baaxle kon nag ñu ngi ci woo ñëpp nag jullit yëpp muy tiijaan bi muy xaadir bi muy laayeen bi bàyyiwunu kenn ñu ngi leen di woo ci bis boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk ndax bisub lislaam la te lu nu baaxle ci bis bi lañ ko baaxlee di ko yëgal it mbooleem mag ñi nga xam ne danoo àndoon ak Cheikh Ibra Fall di liggéeyal sëriñ bi ñu teg ko ci loxob sëñ Moustapha Guèye mi fi nekkal su ko defee mu jàlleel ñu ko ci mboolem koo xam ne seex yi àndoon ak sëriñ Touba ci nga bokk. di leen nuyu nag ci turu sëriñ Ngunda Fall mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu sëriñ Bassirou Fall alxuraan ak mboolem ay rakkam ak i taalibim ak i soppeem di woote nag ci aw turam ak turu kër gi yëpp ak turu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp mboolem daayira yi nga xam ne dañoo aju ci yoonu murit dana am nag ñenn ñu ci jukki tudd leen ñu yóbbaale ñu ci des ñu ci jiital nag daayira Zikrullah bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëriñ Mouhamadou Ndiaye Ngijaan ak sëriñ Fallou Guèye di wootam daayira Baye Góora Mbooj daayira bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem njabootu sëriñ Bassirou Fall alxuraan yëpp kuréelu talaata yi maam sëriñ Bassirou Fall alxuraan ci njiital Baye Issa Aan waaye tam di woo daayira sëriñ Cheikh Diop Dakar daayira Sikrullahi ci njiital maam Cheikh Fall daayira Jasbul Murid ci njiital sëriñ Modou Fall Afadu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin ci njiital sëriñ Abdou Fata moom sëriñ Xaban Mbàkke daayira diaspora bi mooy mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ci njiital sëriñ Cheikh Dia ak sëriñ Baara Diop di woo daayira waa kër sëriñ Modou Kara Silla di woo daayira Muridula Xidma ci njiital maam Cheikh Gaye di woo daayira Ndabe Dab ci ndigalal sëriñ Digal Kebe ak daayira ndaw yi sëriñ Saliou Mbàkke ci njiital sëriñ Baara Lo ak mboolem daayira yi nga xam ne aju nañ ci yoonu murid aju ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine aju ci seex yi nga xam ne ñoo aju ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. sëñ Bassirou Fall alxuraan nag bi nga xamante ne njabootu Cheikh Fall gépp nangul nañ ko bis bi mu jiiteel leen ko ñu ànd ak moom ndax buñ ko nangu ko ni ñëwee du ñu ni ñëwee. moo ma wax ne ma sëriñ Muudu ma ne ko Fall mu ne ma daa bëgg ko yàq ji fi kenn de mu ne waaw mu ne bis bii nga xam ne dama koo jiiteel njabootu Cheikh Fall gi te kenn ku ne ñoom mën koo jiite waaye sama borom def nag muy sama wërsëg. te kàddu gi jóge woon ci sëñ Muudu Aminta Fall te mu àndan koog moom itam danga dëgg-dëgg bis bi daal fi ma ko jàpp fi ma ko teg mu naa mu ne mooy infaq fi sabilillahi ma ne ko mu ne waaw mu ne ndax Cheikh Fall kat bari na lu mu daan jëfal sëñ Touba waaye joxe ndab moo ci ëppan ba danaa wax ne ku bëgg a def góor yàlla yi deel joxe ndab loolee mu tànn ci bis bi nag doon ko jëfal maamam ngir jaajëf ji mu làq gi sëriñ Touba nga xam ne ba mu tàmbalee ba léegi man mii ñuy taxawee loola ca laa bokk. bis bi nag saa buñ ko dee bëgg a jóg nag di ci ñëw nag dañuy toog ci yéene xam ne ki aman ngërëm fa mu tegan tànkam ba am ngërëm noonu loolu moo nu tax a jóg mooy sunu itte sëñ bi wax nag ne kon bis bi ñëpp la ci jiital waaye waati waawoon kat bëgg naa ñu beral leen seen kàddu woote goo xamante ni ñoom ñoo ko moom te it gis nañ ni ñuy ñëwee nag ay kaar la ñuy doon yu baree bare ànd ak seen jëf ñëw ci bis bi jàppale sëñ bi ci boor bu nekk ba bis bi lépp jàkk kon ñoom
nekk ñu ne bis bi lañ koo jëlee ca ñoom ñu bëgg a jàpp loolu déedéet jëlee ko dafa neex ci ñoom ndax sëñ Tuubaa ko digle moo tax ñu ñëwee ni ñu ñëwee. alxuraan moom day cërum maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ndax dégg naa ci mag mu wax ne alxuraan am naa ci wàll waaye ma nga ci sët ya kon nag sëñ Ngunda sëñ Basiiru Fall tur wi nga xam ne ñu ngi ko koy dàkkantele muy alxuraanu karim loolu ab cëram la kon nag ñoo ngi woo mboolem daara alxuraan yi fu waay mën a nekk muy ci biir réew mi ak ci bitim réew sëriñ bi mi ngi lay ciy woo di la ci soññi ngir nga ñëw ànd ak moom ci bis bii ak fu waay mën a nekk te mënoo ñëw tamit nga jàng alxuraanul karim ñaanal ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak sangam bu baax ba ñaanal ci tamit sëñ Basiiru Fall alxuraan mi nga xam ne moo daan taxawee liggéey bi ak mboolem njaboot ga jiitu ñëpp. maa ngi yëkkatiwaat yeneen kàddu tamit ci turu sëriñ Mbàkke Fall mii moom sëñ Ngunda muy fàttali daaira sëti sëñ Mbàkke Fall yi conférence bi nga xam ne ñu ngi koy amal buñ nee suba la incha allahu taala ñu war ko amal fii ci bundu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ci penc mi ñu tuddee ko nag ren sëriñ Ablaye Fall Ndar moom mi nga xam ne kenn la woon ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina kon nag sëñ ñi ngi ciy woo ñëpp di ci soññi ñëpp di ko fàttali ñëpp nag. maa ngi joxe kàddu yi sëriñ Ngunda Fall mi nga xam ni mooy jëwriñu bis bi jiital ma ci liggéey bi nag am yitte yu ma ciy doxloo sëriñ bi nag nee na bis bi mi ngi ci woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp waaye nag mi ngi ci woo borom réew mi Bassirou Diakhar Faye président de la République de Sénégal di ci woo premier ministre di ci woo gouverneur bu Diourbel di ci woo préfet di ci woo sous préfet di ci woo président communauté rurale bu Touba Abdoul Ahad Ka di ci woo mboolem administration rek koo xam ni foofu mbooloo di teew am na lu ciy teel sëñ baa ngi lay woo ci bis bi. ginnaaw loolu nag sëriñ baa ngi ciy woo mboolem njabootu sëriñ Touba gi nga xam ne at mu ne dañ koy ànd ak moom ndax bis bi yaakaar naa saa buñ ci nekkee njaboot suñ Touba gépp suñ gëstoo gis leen. li ko tàmbalee ci kër Cheikh Moudou Moustapha Mbacké ba ci Cheikh Mourtala kenn manquéwul noonu lañ ciy gisee njabootu Cheikh Ibra Fall gi bis bi nag moom kër sëñ Mbacké Fall dañuy jëwri ñu leen liggéey loo rek waaye bis bi bisub maam Cheikh Ibra Fall te njaboot gépp ñoo ko bokk. sëriñ bi boppam moo toog daal ni bis bi kat dañ ma doon liggéey loo rek seet naa gis naa bisub maam Cheikh Ibra Fall ba mu ko gisee moo xëy daal ni dem leen ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall ni ko bis bi daa koy indi Touba noonu it la ko waxee sëriñ sëñ El Hadj Baara ba mu koy wax ñoo ànd ak sëñ Ngunda Fall mi ñu bari teewee nañ ko ba mu demee nag ba mu ko waxee da ko ni bis bi fii rek la jekk daan ni ko nag bis bi kat na ci ñëpp ñëw man sax dana ñëw bis bi xalifa sëñ Tuubaa ñëw na ci kon bis bi yaakaar naa sëñ bi li ñu ci bëggoon am ci xalifa Cheikh Fall ñëw na ci xalifa sëñ Tuubaa ñëw ci kon sëriñ bi moom dañ ko doon liggéeyloo rek liggéey bi nag bi mu sottee da ko indi ñëpp jariñ ci bis bi bu ñëwee sëriñ bi dani damaa bëgg njabootu sëriñ Tuubaa gi ak seex yi xam ni ngërëmal maam Cheikh Fall loolee kat tey ji la loolu moo waral bernde yii ñuy wax mu koy togg loolu la ci jublu nee na damaa bëgg bala ñoo jublu ci bés bi ñi mu nekkaloon ci kër sëñ Tuubaa xam ni kat cant gi tey ji la sëñ bi nee na loolu moo waral cant gi ba daana wax naa sax ndékki su ma ko joxee njaboot sëñ Tuubaa gi ba noppi ak seex si màggal gi sax bu fi yemoon mu neex sëriñ bi loolu ku ko miin tib jotaay miin nga loolu moo waral nag bi mu ñëwee fii nag sëriñ bi sant na baax a baax ndax wéetu ci bis bi nag bisub alxuraan la ndax bis bi li sëñ bi santaane bu weer yi feeñee sëriñ bi daana dem fii bañ dem fu daara alxuraan nekk di jàngul alxuraan comme ni ko sëñ Moudou Fall waxee rek fu ne sëñ bi santaane na ko fa sëñ bi loolu la daan gàttandoo bis bi bu defee bende yi ba noppi nag bis bi suñ xëyee njabootu Cheikh Fall gépp danañ fi teew képp koo xamante ni sa yaakaar daa ne ci kër Cheikh Fall nga ñëw fi boo ñëwee sa kilifa dana fi nekk boo laajtee fam dal da nga ko fekk sëriñ Ngunda Fall nag mi nga xam ne mooy jëriñu bis bi mooy nekk fii ci kër sëñ Bassirou Fall alxuraan képp koo xamante ne da ngay siyaare mën ngaa ñëw suñ xëyee nag dañuy jàng alxuraan di siyaare buñ siyaaree ba waxtu xew lu jot ñu joxe bernde yi añ suñu añee ba noppi nag bu ndewee ba 4 heures ñu xat mu kaamil bi ñaan suñ noppee nag dañuy waajal cérémonie religieuse cérémonie boobu nag sëriñ baa ngi sàkku mbokkam yu baax yii ndax sëriñ bi mun leen a fay ndax li ngeen ko defal de moom amulum leen fayee ndax bi mu geesoo gis na leen jataay bi yàgg na onkuwu leen defu leen dara sëriñ bi nag nee na mi ngi ñaan ni ngeen ko àndee ak moom nii mi ngi sàkku bu cérémonie officielle ba ngeen teewaat ni jàppale ko ci bis bi buñ defee cérémonie officielle ba noppi bu waa nag sëriñ bi nee na kenn ku ne mën ngaa demaat ci sab dal yeewi say gan boo ko defee ne su guddee ñu taataan turu yàlla wi
sikkar ba samaan set buñ sikkar ba samaan set nag boobaa sëriñ bi waxtaan ak mbooloo mi dolliwaat leen ñu daal di ñaanal taalibe yi ñaan suñu borom ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim mu àgg ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. sëriñ Ngounda Fall moom Cheikh Bassirou Fall alxuraan nee na li ñu war a wax lépp wax nañu ko. waaye nee na nag daa fas yéene jàllale ay kàddu yu cant goo xam ne nee na ci xolam bii rek la ko tibbee ndax woo say bokk ca la ngeen bokk kenn ku ne bàyyi ay yitteem ñëw nag fekk si jële ca la ngeen bokk te kenn ku ci nekk fa nga nekk soo ko fa defee mu doy sëkk waaye na nga bàyyi loole lépp fekk si ko fii nee na moom loolu rek lay sante nag nee na mi ngi sant bokk yëpp ñëpp rek nee na bàyyiwul kenn di leen xamal ni xolam daal sedd na lii itam nee na nii rek la ko bëggee woon li tax mu bëggee ko nii mooy day alal joo xam ne alali Cheikh Ibra Fall la dafa tàbbi woon nag ci loxol Cheikh Bassirou Fall alxuraan mu daan ko taxawee mu daan wax ni bis bii bu ma ci kenn tudd bu ci kenn tudd sëñ Mbàkke Fall di leen ko tàmbalee ci Cheikh Ibra Fall yam ci Cheikh Ibra Fall loolu daal ku mas a jaxasoog Cheikh Bassirou Fall alxuraan yaakaar nga ni loolu daal dégg nga ko ci moom ba tàyyi kon nag loolee mu doon def te féetale woon ko foofa loolu dafa defe ni ñun ñi daal danoo war a yokk loolu rek ndax lii rek mooy wane ni bis bii daal bisub Cheikh Ibra Fall la ndax sëñ Bassirou Fall alxuraan moom yàgg naa wax ni bis bii daal sunu borom da koo nangu lu waay bëgg nag bis bi attan na ko loolu sëñ Bassirou Fall alxuraan daana ko wax ba tey waaye moom daal mi ngi ñaan ci doole njaboot gii teew fii na ñëpp gudd fan na ñëpp wér na ñëpp am wërsëg na ñëpp am leen bëgg lépp rek waaye sëriñ bi daal xolam sedd na moom jërë ngeen jëf. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah